Asalaamaaleykum mbokk yi tey noo dikk si njàngum español ak wolof wolof ak español. Hola amigos y amigas, hoy venimos con las clases básicas de wolof y español, español y wolof. Hoy si veis traemos algunas frases que van a ser muy útiles. Tey ñëw nañu ak ay phrases yoo xam ni dina am njariñ trop. li ko waral ñu si bari dañ may laaj lan mooy hermano menor y hermano mayor kon tey dinaa leen ko leeralal bu baax comme ça nu gën ko xam bu baax ok nanu dikk bu fekkee dañ ni hermano mën nga ni wax mooy rakk hermano menor hermano mayor comme fii hermano mayor mooy mag bu góor li ko waral hermano la ñuy wax waxunu hermano saa yuñ ko gisee hermano está en singular la nekk hermano mayor mag bu góor hermano menor rakk bu góor léegi bu ñu ñëwee ba fii dinañ fi am féminin yi moo nekk ni hermana mayor mooy mag bu jigéen hermana menor rakk bu jigéen gis nga fii fi la féminin yi tàmbali léegi du fekkee tamit ñëwaat nañ ci suuf dina noom hermanos fii plural la fi nekk hermanos mayores gis nga mayores fii dañ ci dolli ese mayores hermanos mayores mag yu góor yi du fekkee dañu ñëw ci fii hermanas menores rakk yu jigéen yi bu ñëwee ci fii na am nañ fi pour nu mën ci jox tuuti tegtal bind nañ ko ci wu espagnol bind ko ci english bindaat ko ci allemagne ak ci allemand ak ci wolof na ndax nu gën cee mën a bàyyi xel moo tax ma bind ko ci 4 làkk yi na léegi bu ñu ñëwee fii hermano is like brother hermana sister bu ñu ñëwee ci Dutch bruder aus léegi hermana dafay ñëw schwester mooy rakk bu jigéen walla rakk bu góor léegi nanu dikk ci tuuti phrases yi ndax nu xam bu baax nin koy utiliser saa yu nu ko laajee walla nu bëgg ko laaj nit ngir xam formation yu bari ci moom. comme yu ci bare buñ la dee laaj nii lan lay laaj yii nii lan lay laaj yu ci bare yii nii lan lay laaj ¿cuántos hermanos tienes? Gis nga hermanos buñ la waxee ñaata fii nii day wane ni ñaata rakk ngay am ñaata rakk walla mag nga am ¿cuántos hermanos tienes? Entonces yow danga naan yo